la ngay doxale yow la mais fi keur mbeur la keur njabot la ku fi ñew dañ lay yaatal wala ñun ay doom bi ñu bari ndaysan ñu loolu lañuy dund leer tay am nañu bari ño xamne ñu ngi fi seen keur kenn duko duggé non mais ñun ay sportif lañu medina lañu dugg fa lañu yow tamit la keur yi amul won buntu fu la neex dugg fu la neex donc yar gogo nek ñun ba légui am dama dégg am si sa audio am ay dara am li nga wax am ay dara nga lay say say yobal ye sam lañu yobu xey sax bu ñëw na ray lañu yobu xey ndaysan wa di yalla ngi sam say yobal te bu ñu ñeneen di ñu jëm jëm ñu ray ci kenn te xar jaroko nga bayal bi dem fu tali gendarmerie ñoo ñu fi def enquête ñepp def enquête te duma leer ci woon gaay sax ci fay man gëm na man gaay sax dañu bay mu sedd ñoo ko doon defal and ben erreur bu tuddu ismaili 34 quelque mu ñu sax ñoo ko séras séras bi duko di ray par ñaar par ñet di ray par ñaar par ñet ba ñi bu ko déclarer ñaar xaram ci ñu feñ ci ñu jappé gaay yi waaw pour nga baye ci xel bu baaxa baax légui dañu bëggoon légui ñu xol bëssëri bi ñu xol bu xali nek lima la ci dolli rek moy que tay bi comme ni nga wax mañu wax ci njabot gi rek ndaysan parce que njabot ils sont compliqués xare ñun ñoko liggéey ci le projet la kon tay buñu gisé ay samba boyu armé wu pour taxaw pour jaante ñum seen bakké ñu xamé li duñu ay jaxal jaralé ñu door ay bal bi ci kër bi bu tay ci saxar tay ñu baye xari dem mo gëna ñu difël ke ñom mo ganda borom borom fatal mu ñu xex ak borom jaax borom jaax di vraiment lool diko sante yalla nak bi nga xamé ñew gi mu fekk mu fi bu mo taxaw di wax ak yeen bu dañ woné nak kon heure yi kenn ko wax mais ma sha Allah yalla dañ koy sante ba alhamdoulillah mo ngi ñu wone visite bi dina fi dina bali mo da bali mo nek ni limay bali bali nek nga rada bali la gaay jaar ba dañ ma ko mo tan so mo graw am sa get dem ne ni jamono ji doyna war gis ngeen fi lañ daj gis ngeen daj nañ porte bi ci lañ duggé fi alhamdullilah boy mom ma lañ tamé ci bur gi fa tax li gaay yu yobu xari ñu leen ni gis mais dañ bobu dañu yor fital di door bal yi gis ngeen yapp lañ saaj xari ben xar dessu doyna war metna mais sante yalla rek kala bu musi bali dalon nit wala nit faatu ci mo me gëna metti tan waaw ci wa dina gëna metti trop parce que lu ne mu nona jamm la Allahumma amin kana amin sallallahu alaihi wasallam yo jox cey yo da mi ja tak ni xay fu ko la ma do ko dañu tembal xari wala xari su suuf leen leen jaar non dañu tembal xari parce que mu ñu jaar ci bundu teul bi way donc ko dama do budde ginaaw lañu jaaré yek ñew waaw kon ñom bi leen indi waaw xam nañu fi xari nek waaw ñom xam nañu saa di xam na avant ñu ñew ci ñun tagu nañ ko ci dey ci yeen nañ ñu ngop ba xam waaw fi xari yep nek donc motax bi ñew rek dañu jubal ci waaw te bi ñewé djema pèse pour dag carnaari mu ñu dag carnaari waaw mu ñu ko dag donc ci lañu mu tej pande selmay waaw dali ko tej nak dali duggu roti xari donc bu ñu ñëgé nak ma jog di daw di heureusement ma yégué rek dama laxatu dali tal lamp rek ci lañu dori ay bal mais suma ñëwon directement ci secteur kon dañ may dané non si donc nak di sante yalla bu baax ndaysan waaw ci groupe xam fi gett la groupe xam sa gett waaw xam fi gett man groupe inshallah na ci bok di ngeen wax inshallah da nga jox sa numéro bu ko defé wa sa mo fi numéro whatsapp 77 807 1086 77 10 87 10 86 ok bu neexé benn numéro boobu kessé la yow ndaysan dañ day wala di nga am gaay yu bëgg di nga am xar bu soobé yalla yoon tibbi kessé ci tolli gëm na gaay yu ray yu leen man gëm na gaay yu ray yu leen non dañ ko gaaw ray wa di nga di li ñu def ni groupe yi nek sénégal yépp ko dugul yépp la ko dugul ñepp la ko dugul ñepp la ko dugul ñu war bala lañu quoi xam nga des fois whatsapp aussi dañuy bëri ay élément ba xamné dañuy di dék di planté wu ko xari sa doom fan la ko jëndoon
sama doom mu ko jindi won amna ku ñu wax fi ben ku ñu wax fi maître mbey gay mi ngi fi maître mom avocat la xamna après ñu ngeen fexé xam numéro di ak ñu fi ko wax mo ngi goro mag la mom okay xam nga fi ne ni zone bi bari na élever mais nit ñi dañu laxatu lé waaw waaw déjà sax amna yo xamna bëgguma ci sax dug waay waay waaw bëgguma wax sen tour mais ñu ngi fi bo xamna rek boko sun tour man mi xamna rek xamna rek ñepp ko légui ñepp fi ñaan ñu ngi fi ñom papa signa mel ñu fi mom da yaré xan yor ay fas tay lu melni lamine diagne mu ngi fi té lu melni té matara mu ngi fi ñepp ñu ngi xam na leen né ñu xam na leen bu baaxa baax xam na leen baax xéne yow ba de quoi bu ngi jëgé pass ñoo fi amul relation éleveur yu bari da ye képp ko la jaay ki la jaay sa xarit xarit yu am ñu fi juddo am na ñu fi juddo jeune mal fi la juddo mais jeune mal boko gissone jeune mal boko gissone sa xol day sedd parce xol mom man damay noté hein dama don noté waaw 25 août dalo gi mais amago 1 an yi sax ma teugul mais boko gissal mu taxawone fi rek sa xol day sedd waaw legui dama bëggol legui ma japp ci rek ngay fata ki ngay jaay ra xar bi digeen bi fekke ñaara xar bi digeen ni dara jox photo xari mom ñakku mu yoré photo xari ko da xari dal len ko soxla ñu dundul soxla ngeen ko da ngeen jël len sama numéro rek bo la ko jëlé inshallah après les bonnes informations bo len ci bëgg am man dina len ko duggal ci inshallah parce que jappalé na ba sigi tay bokku na ci non si parce que man damay dund xar man suma mam yalla ko yalla fat sal bokku medina dafa ay gëtt la am ci bir medina bobu fala ma amul duggal fepp fuma mësa nek nak amé muy medina amona fay xal bima joge derkele ma nga na ay xal bima nekké liberté 6 ma bu kër ak may ñëw fi sama kër ndaysan ma nga ci may xal may doga dal ndaysan dootul energy bi ney walay doga energy min ya rabbi allah dafu doli bu duggé ci rusé yépp waddu yalla dafu doli dafu doli li def ñu ñom ñi dégg bu doli so ba dégg ñëkon ñu ngi nekkon ci tém bi ahmed ay dat mu def ñu ngi nekk ci rusé bi di wax wadig yalla ñu ñëpp ñoo bokk ndey bay bo amé nax rek ñu am na nax way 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 sini directeur bay ñu tuuré ñu koy nuyu bu baaxa baax tay sini président mo ñu yebal fi moy mo nek président lay lay ak journaliste xam ci jëj ñoo ñu yebal fi wadig yalla dañ la ajouté nak ñu ñëlé dégg nak sa numéro bo nga ko ajouté 1 bi ajouté ko 2 bi ndax dafa amé thème yu fa nek am fever xali fa nek am lo xamanteni bu soobe yalla yonenti bi ay façon xar bu ne di ko gis nga gëna dugg wax ci xar yi bu baaxa baax bu neexi yalla yalla nako yalla nit yalla nako yalla feñal bu baaxa baax bu neexi yalla fi di nga am lo bu xari machallah wax nañ ma trop parce que élevage mu nané ni ma bëggé lamb ñepp xam nañ nit yalla xam nañ non la bëggé xar ba ñepp xam nañ nit ndaysan ni ma farondo ni ma yarondo melina xam nañ ni ma mal ci xar ndaysan ma yagg élevé dé way way ñam gasso mé nga ñu ngi ci ñi nga xam ni ko lay ñom bari nañ fi rek ñu bari nañ bari nañ yar na nak rafet mom la ko mu yoon baxé ndaysan dégg ma affaire élevage muy nak nitou gi ngay gis ni ay copine ngi fi ay dinaara ngi fi ay xala ngi yalla mo def ma bëgg jull c'est bien ba dundou nak quoi mais li nak vraiment li am ni mom vraiment li mel na wallahi ndaysan billahi wallahi fuma toll ni ma nga wat ci whatsapp la gi nga amé xam non c'est ñu ngi lay nuyuat bu wax du lay jaajeufal ñu ni groupe xam ci gëj lo xam ci groupe xam ci gëj am na gëj inshallah li ma ci wax rek moy que li rafet na rek li ma xam ci dal rek aduna ni la quoi manam ñu bokkal no billahi ñu la xasso yi goj té éleveur nak ñoo bokkalo ter ñoo la xasso goj dëgg la wax ni bu dul dara sax daf ma neex ngeen bok ci ay groupe whatsapp yu ay xar ngeen dégg né xéer dafa ay éleveur la wallahi té ñu bari xamuñu ko woon mu metti leen ngeen joggé wallahi billahi ma ngi gëreem di leen sant yalla leen yalla fay ci barke amin way amin gëreem kam sama dara man di fab job li dafa tax mo nekkon amna nekkate gaay ñu ci ay groupe yo xamna ñu dund xar bu baax inshallah di ngeen ma ci deg sa sunu nak wallahi di nga dug parce que xar dafa nek ci man na da ngay dug da ngay amar yenen inshallah rabbi jere jef boy kay contane nañ ci yow bu baakha baax merci beaucoup way way magnik aw nga de amone combat de c'est bien magnik lan lay siar bu baax dan combat champion dan combat magnik wala de combat ci ngay la bu baax way ndaysan jaajef beug na jur yeen yeb na ass yeen ñaar na ass ci groupe yi ay wax xar lañ fay wax joomé la fi gëtt gi mom dafa rañ leen fu mu baax mo di ngeen amé xar gay wax amin way da ngeen amar xam inshallah fan hein ba bobu ñu ko sajj aussi waxuma quoi dama nopi ba man ma bari bu ci émission gaay li ñu jël xar ya rafa won bobu 56 ee gaay ñu ñëwaat fi gaay ñu ñëwaat kan kayen gaay yag nañ leen nennu ndaysan dërté bénn tour yang koy dégg
éleveur yi magi yene koy deggis boy téré ñaari lañ ko sacc way na ngeen ci japp nak way na ngeen ci japp bu soobé Yalla dañ ci wara japp way da bëgg na yar éleveur la ndaysan ma sha Allah kontan nañ ci yeen bu baax Yalla na Yalla daf fi jamm way jaajeuf.